noonu buur Jogay toog ab diir daldi xool bukki ne ko bukki njuur baa xam nga ne mere woon naa la. bukki ne ko buur ana lan moo waral lu ñaaw. buur ne ko dama xam ne nga jékki-jékki ne mes ne menteng dem sa yoon tàgguwoo ma xawma fan nga dem. man sax dama dem ba jaaxle yaakaar ne danga ma wor te pexe yi ma loon tegal xale boobu di Famara te lépp ma waxtaanoon ci ak yow dama yaakaaroon ne danga ñëwoon ngir xam bi nga xamee nga wan ma ginnaaw ngir dem waxi ko. bukki nduur ne ko buur Jogay yow de xalaat yi nga am ci man rafetul benn yoon. man de fa ma nekkoon démb ak barki démb falaa nekk ba tey luy jëmale sa nguur gi kanam moom laay sàmm ndax nag maam Sadio moo ma boole ak yow te sama kóllëre ak maam Sadio lu mu jar ngir ma sàmm ko dinaa ko def. buur ne ko maam Sadio moomu de bay boo nga sant ko ndax moo tax nga duggaat ci dëkk bi te amoo benn fitna ndax dama waxoon ak samay dak fuñ la gisee ci dëkk bi wala ci àll bi nañ la rey waaye tey nag la ma maam Sadio dee ne ma di nga ñëwaat ci man waaye ki ma war a jariñ ci sama dundu di nga ànd ak moom te benn meer la. tax na ma delluwaat ginnaaw ndax moom lu ma wax sama njariñ la te teg naa ci sama bët ci laa wax ak samay dak ngir buñ la def dara boo ñëwee nañ la teeru indi la ci pale bi. bukki dal ne ko waaw kay meer boobu la maam Sadio di wax mooy jëmm ji ma àndal kii xam-xam bu baree bari la am sama benn tànk bii nekk or ba ku ma gis yéemu kii moo ko def ci man te barki démb sama làmmiñ bi la ci teg. bukki daldi tàllal làmmiñam buur daldi koy gis ne ko yow sa làmmiñ bi melul woon ni kañ la nekk or. bukki nduur ne ko bi ma la wanee ginnaaw dem nekk ak jëmm ji fan yi jàll ci la ko dagg defal ma ko or te nee na noonu lay def sama cër yi nànk-nànk ba defar sama yaram bi yépp mu nekk or. ci laa ko xamal ne loolu jékkul ci man loolu ci ab buur la jekk te man rabu àll laa. ci laa ko wax ne am naa sama xaritu buur te dama koy jàppale lu bari ci nguuram gi naa la yóbbu ci moom bu mënee waxtaan ak yow nga soppil ko yaramam bi yépp or nga defal ko ko ndax mu nekk buur bi gën a taaru ci tund bi. buur Jogay dal ne cell ba yàgg daldi siggi jàkkaarloo ak meer ba ne ko na nga def soxna si. soxna sa daldi koy fay. buur Jogay ne ko kon tànk bukki bi yaa ko def or. soxna sa ne ko waaw. buur Jogay toog ab diir ne ko làmmiñu bukki bi. soxna sa ne ko xanaa ko def ab tànk or làmmiñ du la të. buur dal ne dëgg la. toog ab diir ne ko waa naka nga tudd. soxna sa ne ko man maa ngi tudd Mboose. buur Jogay defaraat toogaayam ne ko yow de gën naa laa bëgg ndax nag sama yaay Mboose la tudd te génn na àddina bu yàgg te fu kawe kawe laa ko tegoon. noonu Famara daldi siggi ne ko xam naa loolu xam naa ne ku sori woon la ci yow daldi koy ñaanal. buur dal ne ko waaye nag man bala maa gëm xam-xam bi nekk ci yow naam nag kiy wax ak man wax ma ne dinga fi ñëw te yaay ki war a faj samay aajo kooku musuma nax waaye dafay am lu may nattee sa xam-xam ba xam-xam bi ñuy wax ci yow dëgg la am du dëgg. meer ba ne ko maa ngi lay diglu. buur Jogay ne cell ba yàgg ne ko dama bëgg nga wax ma dëkk bii di Kàmbaar bañ ko sancee ak léegi ñaata at la. bu fekkente ni abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné wu te activer cloche notification bi merci.